asalaamaaleykum mbokk yi teel alxames fukki fan ci safar muy weeru diggi gàmmu di ñaareelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak juróom ci weeru ut ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent. fukki fan ci weeru diggi gàmmu dafa bokk ci lim yu fàtt yi kon tey ci alxames ji rafetul. alxames ju nekk sunna la ci ko man mu woor ko. ñaanuk bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga defal ma àjjana te musal ma ci sawara. allahumma inni asaluka aljannata wa astajiru bika min annaar allahumma inni asaluka aljannata wa astajiru bika min annaar. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn ci yéen bu rafetalee lislaamam bépp tiyaaba bu mu def des na ko bindal fukki yoon jëm ba juróom-ñaar téeméer yoon. bépp ñaawteef boo xam ne def na ko benn yoon rekk lees ko koy bindal. xadiis bi buxaari ak muslim nettali nañ ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ida axsana ahadukum islaama fa kullu xasanatin yacmaluha tuktabu lahu bi ashri amsaaliha ila 700 dicf wa kullu sayiatin yacmaluha tuktabu lahu bi misliha rawaahu buxaari wa muslim. waxtu julli yi suba waxtam dana tàbbi 5h39 juróomi waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent. tisbaar 13h38 benn waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett. takkusaan 16h38 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett. timis 19h31 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn. gee 20h42 juróom-ñetti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñaar. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h54 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak ñeent di so 19h27 juróom ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom ñaar. yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin.